di ñëwaat ak yéen rek indilaat leen beneen secret ci suuratu Fatiha bu àndal wa in yakaadu lladiina kafaru waaw suuratu Fatiha bu àndal wa in yakaadu lladiina kafaru loolu moom lépp rek njariñ la, lépp njariñ la. Fatiha nga daal di bind juróom-ñaari Fatiha yu àndat wa in yakaadu lladiina kafaru, juróom-ñaari Fatiha yu àndat wa in yakaadu lladiina kafaru. mbokk yi lu am solo laa leen wax, juróom-ñaari Fatiha yu àndat wa in yakaadu lladiina kafaru boo ko bindee maanaam aaya bu nekk ngay dugal wa in yakaadu lladiina kafaru, muy wa in yakaadu lladiina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnuunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Fatiha aaya bu nekk nga dugal fii wa in yakaadu boobu noonu ba muy juróom-ñaari Fatiha nga daat koy boole làmmiñu bëy, boole ko juróom-ñaari puso, boole ko juróom-ñaari layset nga daat koy sangoo. danga koy boole làmmiñu bëy, boole ko juróom-ñaari puso, boole ko juróom-ñaari layset. ok lu garaaw laa leen wax nii. Fatiha nga daat koy bind ba mu jeex, ba muy juróom-ñaari Fatiha aaya bu nekk nga teg ci wa in yakaadu lladiina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnuunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. aaya bu nekk nga dugal ko ci ba muy juróom-ñaari Fatiha. boobu paree nga boole ko làmmiñu bëy, boo paree tamit nga boole ko juróom-ñaari layset ak juróom-ñaari puso yu bees nga daat koy sangoo. juróom-ñaari fan nga koy sangoo, nga daat koy sangoo juróom-ñaari fan. incha allah lépp loo xam ni defoon nañ la ko ci liggéey, muy liggéey bu bon wala muy cat wala muy bëñ wala muy bët wala muy làmmiñ, lépp loo xam ne nekkoon na ci yow léppay dëñ ba set wicci. waaw muy Fatiha, juróom-ñaari Fatiha yu ànd wa in yakaadu lladiina kafaru nga boole ko làmmiñu bëy ak juróom-ñaari puso ak juróom-ñaari layset nga daat koy sangoo juróom-ñaari fan yu tegaloo juróom-ñaari fan yu tegaloo nga koy sango. incha allah bépp liggéey bi ñu defoon ci yow dina bàyyi. loolu tamit ba tey képp koo xam ni yittewoo na ko mën nga ñëw message ci Huwa Chifa, muy Khalil Huwa Chifa. boo ñu message incha allah dinañ la ko bindal, waaw envoyé la ko foo nekk rek ñu indil la ko incha allah. képp ku ko yittewoo rek mën nga ñëw message ci numéro whatsapp boobu di 75 631 22 82. ba tey ñu ngi ci secret suuratu Fatiha bu àndat wa in yakaadu lladiina kafaru. waaw suuratu Fatiha bu àndat wa in yakaadu lladiina kafaru.